sëriñ bi teg dëkk bi ci loxoom moom la ñuy bëgg a jox kàddu gi kon sëriñ Modou Ba bismillah. sëriñ Modou Ba nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sëriñ Muntaqa Mbàkke xalifatul aam li taifatil muridiyya di ci teg sëriñ Abdul Mbàkke xalifa Mamor Jaara borom Saam di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Mbàkke tedd xalifa sëriñ Baara Xureeja ak mboolem njoboot ak sëriñ Baara Xureeja di nuyu sëriñ Baara Mbàkke moom suñ Cheikh mii toog ak mboolem rakkam yi fi nekk yépp di nuyu mboolem jataay bi di beral ak cant nag waa Tuubaa ca kanam ndax loolu li ma ci jublu dafa am loo xam ne dañu ko dund li ci sëriñ Fallu wax ak li ci sëñ Gana Messere wax doyoon na sëkk waaye xanaa fekke daal daa muccut waaye bu fekkee danga mar ñu indil la am ndox ngay naan nga nekk ci lëndëm ñu indil la ay làmp ngay leeral nga walba ko daan wopp di faju ji ñu fas la yéenaa defal fooy fajoo kon ñooñee lépp lu ñu woote doonte ne defuñ ko ci yow danga jàpp ne Sëriñ Tuubaa rekk la ñuy liggéeyal liggéey boobee war nga caa sóob sa loxo koo xam ne danga jiitu ca kanam nag ku la bëgg a dab warta noppalu ndax suñu jàmbaari lislaam jooju di Xaadim Rasuul dafa wax ca ik fi nii ne yàlla moo ma jiital tey ak ëllëg antal muqaddimu qaddim nii huna wa qadan ala kasirin min al axyaari yallaahu kon nag koo xam ne danga bëgg a topp ci jiitoom googee bu jiitoo nga topp ci moom te waa Tuubaa ca kanam kanam buñ koy wax ka jiitoo tax kon nag ñoom ñii nga xam ne yàlla daf leen a dimbali ci turu tedd woow yi ñépp nañu maase ànd ak ñoom képp koo xam ne yaa ngi yeewoo saam te daan ci jëf loo ko mën a yokk moo gën koo xam ne jëfoo woon na nga fas yéena jëf ànd ak ñoom te xam ne ëllëg kenn duñ fay kenn jëfi kenn di bàyyi moroom ja kon nag noo ngi jéggalu bu baax di ñaan yàlla mu boole ñu su ba ëllëgee te lépp loo xam ne def nañ ko sunu borom gërëm ko ak sëriñ bi asalaamu aleykum wa rahmatullah